rahmaan rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala bokk yi kon ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp ci fan yu màgg yu tedd yi nga xam ne ci lañu nekk muy fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski di ñaan sunu borom mu defal ñu tawfiq bañ màng ko ci aw yiw te luñ ci def mu nangul nu ko te laqanu ko fi yàq yëggut ci barkeb Cheikhul Xadim di ndokkeel ñëpp di fàttali rek ak suñ bokki jullit yi bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal wala sax ñaari bis yi ñu dëgmal muy bisu arafa ak bisu tabaski li ci jiitu mi bisu arafa bi ñuy fàttali rek bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp ne day mel na ñaare buñ ci tollee at yu mujj yëpp dañuy gis ne ay coow da ciy faral di am ci ku bëgg a woor bisu arafa ban bis la koy woor ndax da koy woor bis ba mbooloo may taxaw arafa ca Makka wala daf koy woor bis bi toll juróom-ñeenteelu fan fii mu toll ci réew mi mu nekk muy Sénégal wala muy mëneenum réew loolu itam ci tënk gu gàtt rek liñ ciy wax mooy boroom xam-xam yi masala la moo xam ne mu yàgg a wax la du lu yees ku dem ci téere fiq yi yàgg nañ cee wax lu yàgg-yàgg waaye li ci wér li ci gën a wér ci li borom xam-xam yi di lëngal mooy ñenn ñu nekk réew mañ nekk seen juróom-ñeenteelu fan moom la ñuy woor kon ñu jàppe ko noonu ba kon atum ren mii di atum 1343 dëppoog 2022 incha allahu taala bis bi ñuy woor ngir yéene ci arafa mooy nekk bisub samedi bi incha allahu taala la ca tegaat nag mooy bisub tabaski bi moom itam bis la boo xam ne bis bu màgg la di fàttali ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yi ngëm yu rëy rëy la yu amoon ci diggante Seydina Ibrahima alayhi salaam ak doomam Seydina Ismail yàgg nañ ko fàttali du jar di ci dugaat muy gudd waaye rek di doon loo xam ne dañ ciy jànge waajur wu déggal yàlla boroomam ba lum ko digal ci njabootam mu def ko ba yëg-yëgu waajur du dox diggam ak def ndigalu yàlla ci waajuram ci ay njabootam waaye di ca jànge itam soxna su déggal boroom këram ba nga xam ne lu ko boroom këram wax wala mu gaaral ko ci lu mu war a def wala lu mu war a seq ki njabootam mu nangul ko ba nga xam ne daal kon moom it soxna sa ak nangoom yegg na ci yëg-yëgu way jur ndey ak doom du dox diggam ak mukk mu dox diggante baayam ak baay ak njabootam ca la mu def ci ñoom te fekk muy ndigalu yàlla waaye di ñu fàttali it doom ju dégg ndigalul wayjur ak nangu kilifteef ba lu ko wayjuram digal ak lum nar a def ci moom te muy ndigalu yàlla mu nangu ko te dootu ca xool lu neex lu mu cay daj lu mu cay ñàkk bànneex bu mu cay ñàkk wala jafe-jafe yu mu cay jànkonteel loolu bokk na ci gën a rëy yoo xam ne daañu ko jànge ci bis bi nga xam ne mooy bisu tabaski la ca des nag mooy atte yi nga xam ne aju na ci bis bi bisu tabaski bis bu màgg la boo xam ne xëy na lu jëm ci wàllu xarum tabaski ak ya ca aju moom fi ñu toll jamonoom xaw naa wees dootu jar xaj na di ko fàttali ndax mbokki cekkeen yeeg njaween yi xaj nañu ci bari fi ne jublu nañ ci loolu ba noppi waaye li ci am solo rek mooy ñu bàyyi xel ne bu ñu waajalee xar yi ba noppi itam nañ bàyyi xel ne li ñuy def ak jaamu yàlla la tabaski jaamu yàlla la loolu lu mat a fàttali la tabaski du aada du mbumbaay du ay xumbeen waaye jaamu yàlla la dëgg la nag daa tolloog day jaamu yàlla goo xam ne suñu borom dañu koo defal muy bisu mbégte di feet ci ñun ba tax ñu war caa feeñal suñu mbégte war caa feeñal suñu ségréew waaye du tax nag ñu jàppe ko mu doon loo xam ne coowul kese la rek wala yëfi aada la yoo xam ne ñooy seet nu ñu neex ñu defe ko ni waaye dañ ca daa doon loo xam ne ngërëmul suñu borom lañ ciy wut ak di ci fàttaliku taxawaay yu kawe yooyu nga xam ne junñu nañ ko léegi ba tax na kon xar yi ñuy wut di ko lewetal ci bis bi ngir di ko jaamoo yàlla ñu fexe ba lam laaj ci ay sart ñu jéem a fexe ba tënku ci suñ kem kàttan bañ caa xool rek suñ bëggi-bëggi àdduna wala suñ bëggi-bëggi bakkan wala bëggi-bëggi njaboot yi rek waaye xam ne jaamu yàlla la ñu defe ko
ni ñu war a def ak jaamu yàlla te loola bokk na ca nag ñu bañ caa teg suñu bopp luñ mënut ndax mat naa xam ne tabaski borom xam-xam yi dañuy wax ne ci ngirum Malik imam Malik radiyallahu anhu dañuy wax ne ki tabaski doon sunna ci moom kon mooy tabaski sunna la du farata loolu lu njëkk a xam lu mat a njëkk a xam la du farata sunna la sunna nag du lu woyof lu réerée la te màgg sunna la ci kan kim doon sunna ci moom dañuy wax ne mooy koo xam ne la muy wuta xarum tabaskeem du doon loo xam ne lu munta ñàkk lay doon ci dundub atam ak ya munta ñàkk ci at mi ci moom ka nga xam ne yooyu yëpp matal na ko ba noppi nga xam ne la muy jënde xarum tabaskeem du doon luy doonaat lor ci moom ci at ma ñàkk gum ko ñàkk kooku la tabaski di doon sunna ci moom kon ku yëggut foofa tabaski du sunna ci yow kon moo tax coow lu bari li ngay faral dégg buñ tolloo ci fan yi ku ne ngay dégg muy wax amaguma xar dégg naa sama waajur wuñ xam ñun ñëpp di borom xam-xam sëñ Mbàkke Abdourahman hafizahullahu taala wa nasara wax ci wax ju am solo daal ne ku amul xar waru la wàcc na la wax na dëgg noonu la demee ku amul xar wàcc na la wax ci lu am solo dolli ci ne it jàmbat yi ci nit ñi jàmbat te dafa mel ne am na yu doon farata yoo xam ne duñ ko jàmbat lu mel ne te asaka xam nga ne farata la joo xam ne mook jullee koor ak aj Màkka ñoo yam waaye dafa am ay charte yoo xam ne mooy daje ci nit ki mu doog a doon farata ci moom doo dégg fenn kenn kuy jóg rek di coow naan man génneeguma asaka ba tey di jéem a sonal boppam ngir génn asaka ndax day xam ne rek gannaaw amul lu asaka waru ko yoonam jeex na moom ña yàlla wax génn leen asaka moom bokku ci aj Màkka mi même noonu aj Màkka mi ñu toll ci fanam même noonu moom it ñu doo dégg daanaka kuy jóg di taxaw ak a jàmbat naan ajaguma ndax day xam ne condition yi aj ak sarte aj dajewut ci moom rek kon yoonam nekku ci ba ci sax julli mii nga xam ne moo ñu war dafa mel ne fi ne nga xam ne bi set mu war ñu juróomi yoon te sart yi tax moom ñu war koo def doon sart yu yomb yu jàppandi pour mu daje du tax sax nga dégg ñu di ko jàmbat kon nag gannaaw yooyu di farat duñ ko jàmbat kon lu tax ñuy jàmbat loo xam ne moom sax far du farata sunna la te sunna la soo xam ne du sunna ci ku ne waaye daa am sart yu daje ci nit ki mu doog a doon sunna ci moom kon loolu lu mat a bàyyi xel la buñ topp rek addunaak yëngu-yëngu yeeg xew yeeg aada yeeg yooyu bam yóbbaale ñu loolu lu mat a sóoraale la ndax lu ñu def la ngir di ci jaamoo yàlla lu ñuy jaamoo yàlla la lu ñuy wute ngërëmul yàlla la waaye du lu ñuy def rek ngir lekk ak ndawal wala daje xaxaloo xotti suñu yëre yu yees kenn ku nekk puukare wane sa bopp loolu tax koo jóg dëgg la nag mbégte mi moom ci la bokk ndax feet la ci lislaam bu loolu wéyee itam kon ñu sàmmonteeg yooyu ñu war a sàmmonteel ci wàllu xar yi sàmmonteeg moom ca xotti ak yëpp itam ndax loolu lu mat a taxaw la ndax buñ ci tollee borom kër yëpp daanaka la seeni fit di dem ndax njaboot yi tongal leen ci ay xotteeg yi ay yëf-yëfaan yu kenn xamu nu toll yoo xam ne lu jamono di gën dem sax war-war yi di gën di yokku ndax jamono ju nekk tiise yu yees yaa ngi génn war-war yu yees yaa ngi génn lu ne ña ngi ko cay dolli di ko ca sof loolu lépp itam lu mat a bàyyi xel la xam ne sol gi lu yees ci bis bi du farata luñ sopp rek la luñ sopp la kon nañ ko yamale fi mu yam te bañ koo ëppale lim doon la ca tegewaat itam mooy bu ñu yeggee ci bis bi sopp nañ nit ki sangu sol yére yu yees dañ ko waxe woon léegi bu ko amee bu ko amul lu gën a yees ci yére mu sol ko bu waxtu julli jotee mu xëy dem ci jullikaay ba boole koog di tudd yàlla yooyu nga xam ne moom lañ xam ñun ñëpp te suñu borom digle ko allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walilahi alhamd ak yeneen xeet tudd yàlla yi mel na moom yëpp nga xam ne sax dañ koo digle woon moom ci fan yi ñu toll yëpp rek muy fukki fan yi yëpp di ko baril waaye buñ demee ba ca bis tabaski ga moom dafa amaat ak jagoo ndax buñ jullee tabaski ba julli tisbaar ba noppi tisbaar yi bisu tabaski gi buñ jullee tisbaar ba noppi dañuy bëgg ku julli ba noppi fa nga toog balaa ngaa def ay subhanallah ak dara na nga wax allahu akbar ñetti yoon boo jullee takkusaan ba noppi def ko woy def ko ba ca bisub ñeenteel ba buñ jullee suba ba noppi boo ko defee foofu lay jeexee ba déwénat ak jàmm
bu ko defee bu ñu demee ci jullikaay yi itam ñu xam ne jullikaay yi dajewukaay la boo xam ne julli ñëpp fay daje ñu bëgg mu feeñal ak a wane taarub lislaam ak dayob lislaam kon moo tax laaj ne bu ñu fay dem ñoo ànd ak ku yar ànd ak teggin ànd ak wàccaay kenn ku nekk na nga sole sa yére yi gën a rafet sa yére wala nga sol lu bees boo ko amee sangu ba set toilettu noonu la ñu war a fexee te ba toilettu ci wàllu jikko yi itam ak melokaan yi fexe ba moytu ŋaayoo yi moytu xuloo yi moytu xëccoo yi moytu lépp luy jur fitna ci sunu biir ndax bisum mbégte la du bisum naqar du bisum ŋaayoo du bisum bii jox xii ak a xiiroo waaye itam buñ tollee ci julli ga jot itam ñu xam ne julli gi itam képp koo xam ne ajjuma farata la ci yow borom xam ne dañoo xam ne julli it sunna la ci yow bu ko defee koo xam ne nag ajjuma du farata ci moom julli it du nekk sunna ci moom waaye luñ sopp lay doon ci moom atteb luñ sopp la yor ci moom kon bu ko defee looloo tax suñ mbokki jigéen ñi yëpp itam yonent bi alayhi salaatu salaam noonu la ko daan defee mu doon lu sax ba léegi itam dañuy julli ji ba dañ koy waxe sax waxeenu yéeme mooy ba ci jigéen ñi toll ci ñi doon ndaw ak ñëpp du tee dañuy mën a dem julli ji ci julli ga teewe ji julli ga ngir muy wane taarub lislaam ak rafetaayam waaye loolu lépp ànd ak du tee ñuy sàmmonteeg nag moytu lépp luy waral jaxasoo góor ak jigéen ndax jaxasoo moom bokk ci daje lañ digle waaye jaxasoo moom dañ koy tere la ca tega tam mooy julli gi ñu xam ne jaamu yàlla la gu am solo si tax na ba ku yàlla dogal nga am ngànt ba téewe woo ko ca mbooloo ma it bu mu tax nga jàpp na rek jeex na bu dul mbooloo ma jeex na waaye fa nga nekk ci biir néegu bopp mën ko fa julli ci biir néegu bopp ku yàlla dogal nga nekkoon ci ay lijjanti wala ngànt ba tax mbooloo ma julli bàyyi la sa biir néegu bopp julli fa loolu lu mat a bàyyi xel la waaye du loo xam ne da nga naan rek mbooloo ma julli nañ fekkewu ma ko kon man jeex na déedéet waaye jullil fa nga nekk rakke yi nañ koy jullee doo am xutba ak dara waaye da nga julli rakke yi nañ koy jullee la ca desaat tam mooy foofu nag danañ fa taxaw tuuti fàttali suñ bokki imaam yi ndax buñ tollee fii itam mat naa fàttaliwaat bisub koreek Tabaski julli giñ ci julli muy julli iid gi dafa am xutba boo xam ne xutba bu am solo la bu ñuy def gannaaw buñ jullee ba sëlmal xutba boobu nag solo si foo ko takk weesu na ko ndax wax ak jullit ñi la ñu xam lu leen di jariñ di ca góorgóorlu xam lu leen di lor di ko moytu waaye nag dafa mel ne ci at yu mujj yi buñ seetloo xam nga dafa mel ne ci ñu bari ci ñun ci Sénégal dañoo aadawoo xutba bi day doon arab ñu jàng ko lu ci gën a bari day doon ay xutba yoo xam ne suñ kilifa yu baax yi jiitu woon radwanullahi alayhim ñoo ko taalifoon defoon ko ci seen jamono muy xutba yu am solo nag yoo xam ne toujours damay wax ne léeg-léeg ñi wax mel ne dañoo jàpp dañ ko war a neenal noonu rek man jàppuma loolu ndax xutba yi ma ci jot a xam moom te bi ma ci gën a jege mooy bu Cheikhul Khadim bi xutba la boo xam ne jamono ju nekk ma des na ko caa wax amul jenn jamono ju koy weesu ba fii ñu koy waxee nii buñ ko waxoon léegi firil ko ki déggul arab mu dégg ko ci wolof day mel ne tey lañ ko bind ndax lam cay wax lépp lu nit di war di xam la ba keroog addunay tukki jenn jamono ju koy weesu amut ndax anam gi mu ko bindee day loo xam ne jamono ju nekk day mën a ànd ak jamono ja maanaam du loo xam ne dafa tënku ci contexte sàngam rek waaye noonu la ko bindee day wax ci ay mbir yoo xam ne jamono jëpp lañ ko ajoo ak gox yëpp nag fu mu mën a doon kon manees naa jàng xutba yooyu xaj na ci kum soob it mën naa def xutba boppam bu ko soobee bind xutbaam waaye dañuy gis ne léeg-léeg lu bari moo xam dañoo jàng xutba yooyu kilifa yu baax yi bindoon wala dañoo bind suñu xutba bee bopp buñ noppee nag gannaaw mbooloo mi li ëpp ci ñoom duñ dégg arab dañuy wax ak ñoom ci wolof ngir ñu xam léeg-léeg nag dañuy xaabaabal ci wax ji ba nga xam ne xutba yi day gudd lool ba jéggi dayoo te loolu lu mat a bàyyi xel la ndax xutba moom boroom xam-xam yi nañ ko waxe woon ñu xam ko ñun ñëpp xutba bu yam wala bu gàtt daa bokk ci li tegtale dégg fiqu imaam bay def xutba ba waaye xutba yu gudd ba tax nit ñi dootuñ mën a jariñu loolu bokkut ci liñ bëgg ci xutba te lii ñuy wax ku jàng sax nag domaine fannul xitaaba ak lañ cay wax lépp ci wàllu xutba ak nañ koy waajaleeg nañ koy bindeeg la ca aju xam nga ne loolu moom bokk na ci li ñuy jàmbat borom xam yi ci bind sax dañ koy wax bokk na ci li ñuy jàmbat ci jamonoy léegi xutba yi ay dérapage am na ci bu ko defee moo tax mat nay bàyyi xel ci imaam yi bu baax ñuy am nag ñeewent ci nit ñi
bàyyi leen xel rawatina bu dee lu mel ne tabaski moom da cee gën a danger ti moom ndax li tax danger bi fi mu nekk mooy bu xutba bi guddee te tabaski ku nekk sa ilimaan daa war a rendi nga doog a rendi boo ko njëkkee rendi sa tabaski du baax ak ndawal rek lay doon tabaski boo guddalee xutba bi ba tax nit ñi yegg ci tàyyeel nañ wala naaj wi sonal na leen ba mënatuñoo toog ñu jóg dem yegg seeni kër bu ñu yegg dañu daal di rendi moom duñ teg du xaar bu ko defee mën nañoo rendi ba fàtte ko fekk yow rendee ko bu ko defee amuñ tabaski ak ndawal lañu am ni ko yonent bi alayhi salaam waxe woon bu boobaa yow imaam bi yaa leen ko yóbbee loolu mooy dëgg te lu ma ta xam la nag te moo tax lu ma ta moytu la imaam yi nañ ñi bàyyi xel loolu xutba yi mat nay gàttal di ko yamal ndax dafa mat a xam ne it li nga bëgg a wax lépp mënoo ko wax ci jenn jamono mënoo ko wax ci benn bés loolu mënut a nekk li nga war a wax lépp ak li nga bëgg a wax lépp ak li nga bëgg a laabiré nit ñi lépp xajut ci jenn jamono xajut ci benn bés waaye lu ci nekk day aaja ñu xool jamono ju nekk la ca gën a far ñu wax ko nit ñi ñu jariñoo ko beneen jamono ñëwaatee beneen occasion amal ñu defaat leneen kon loolu lu mat a sédd la lu mat a bàyyi xel la rawatina ci tabaski la ca tegee itam mooy buñ jógee ca julli gi itam nag wàllu rendi ñoo xam ne rendi itam ci lislaam jaamu yàlla la moo tax du nu ne la ko nit di defee nu mu ko soobee waaye dafa am ab buntu la ci fiq bu ñuy jàng boo xam ne day jàngale ni ñu rendeeg la ci aju ak njuumte yi nga xam ne bu ci amee sax la ngay rendi day mujj soppeeku medd loolu lu ma ta bàyyi xel la ba képp buñ tollee ci jamono yii képp ku nar a tabaski bokk na ci la nga war a waajal gannaaw ba nga waajal ak xar maag yëpp ba noppi na nga waajal jumtukaay bu ñaw boo mën a rendee sam xar te noppal ko yonent bi alayhi salaatu salaam daf koo digle woon loolu dafa bokk ci li wane ñeewante ak yërmandey lislaam dafa waxoon ne ku ci rendeeti na nga namm la ngay rendee waajal ko daas ko ba nga xam ne booy rendi da nga noppal la ngay rendi waaye doo yor paaka ba teg ko ci baat ba di xiit rek jëmale waxtu kenn xamut bu ko defee mu cay loru loolu xeetu mbugal la ci moom te loolu rafetut gis nga lislaam ci yéwee na ma ku mbaaxam ak yërmandeem ak niteem ak fonkam mbindeef ak yëg-yëgu mbindeef yegg na ba ci sax dañ naan la bu fekkoon ne da ngay rey ay xar yu bokkut xar mi ngay tër di ko rey bu ko rayee foo xam ne ci wetam mëneen xar muñ rey ma nga fa wala paaka bi mu di ko gis yooyu yëpp dañ koy moytu ngir rek sàmm yëg-yëgi mbindeef loolu ndax loo am ruul ne daa am yëg-yëg loolu kon day am lu muy wane loo xam ne lu mat a bàyyi xel lu mat a sóoraal la bu ko defee bu ñuy rendi ñu fexe ba rendee ko ne ko lislaam diglee tëral xar mi ñi rendi gannaaw bu ñu jullee ci jullikaay ba ñëw tërale ko wetu nday jooram tiim ko mu jublu xibla bu ko defee dama juum tëral ko wetu càmmooñam la bëgg a wax tiim ko mu jublu xibla bu ko defee ñu rendi ci anam goo xam ne gu gaaw lay doon te lañ war a dagg daañu ko dagg bu ko defee ca dagg ga li ñuy wax mooy boli gi mooy tiwo bu mag boobu ak ñaari siddit ya koy séq mooy li nga xam ne moom faw ñett yooyu moom dañu dagg ba jaax takk ñu doog a wax ne lii dee na boo ko doon dagg dara des ci xar ma jógaat wala dem ba ab diir nga di ko jekkaliwaat med lay doon dëgg na talek loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a sóoraal la dag la nga gis nag nit ñi di def yoo xam ne da nga xam ne ñàkk a xam ca la bokk ndax daanaka rek ñoom ñooy mujj di jekkaliwaat yëf yi gannaaw bi fekk boobu med na ba noppi yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel lu mat a sóoraale la bu ko defee bu ñuy rendi bu dee yow mi yor moom xar mi mën ngaa rendil sa bopp nga rendil sa bopp loolu lañ gën a sopp mooy sunna yonent bi alayhi salaam moo daan rendil boppam waaye du nag force bu dee koo xam ne yàlla dogal na mënoo rendi wala jékkuwoo ko mën ngaa jox keneen ku ko man te sarti dajee ci moom mu rendil la aada yi ñu daan def bu yàgg itam xaj na léegi sax dafa mel ne woyof na léegi bëreetul luñ koy gis alhamdulilah yàlla na gën a wàññeeku gën a ñàkk te mooy léeg-léeg bu ñu rendee xarate parce que bu noppi nga gis mag ñi di sëpp ci deret ji di toqalal gone yi loolu moom aada la joo xam ne dëppoot ak lislaam ndax deret sobe la du lu ñuy jëfandikoo ci anam yooyu mukk sobe la deesu ko laal di ko jëfandikoo ndax fu mu laal nit ki sax daf ko war raxas kon daal xam naa yooyu buñ ca noppee nag la ca tege mooy nag ñoo xam ne bis bi bisub tudd yàlla la bisub tudd yàlla la bisub jaamu yàlla la bisub delloo suñu bopp ci suñu borom la ak di fàttaliku maanaa yi nga xam ne moo lal bis bi mooy yooyu ñu doon junj léegi ci Seydina Ibrahima ak njabootam ga ñu di ko fàttaliku ci bis bi te yendoo ci itam di tudd yàlla lu bari jàngal Quraan tudd yàlla ci xanam anam yi ñu ko mën a yëpp
ak berndeel suñu njaboot bégal leen ubbi suñu kanam ci ñoom ak bégal jullit ñëpp ak jëflante njëkk ci suñu biir niñ ko aada woo ci Sénégal nga xam da ngay gis ne ci dëkk yu àll yi dañuy yor aada ju rafet juñ daan am kër kilifa dëkk bi daanaka ñëpp buñ toggee dañuy indi bool ca kër kilifa dëkk ba daanaka wala ca penc ma fa la ñëpp yi daje fa la ñu añee góor ñëpp fa la ñu daje fa la ñu añee mu nekkaat daje boo xam ne day boolewaat waa dëkk bi doon loo xam ne day dundalaat lu bare seen relation ak seen yéeg-yéeg seen diggante xeeti aada yu mel noonu yu rafet la yoo xam ne yu mat di delloo si la di ko mat di sàmm ba ci buñ demee ba ci dëkki taax yi itam ñu seet anam guñ ko mën a defee ci anam goo xam ne dana dëppoog fi ñu nekk tam doon loo xam ne dana jariñ te du lor buñ ca tollee itam aada bokkoon na ci aada yi ñu daan def bu ngoonee gone yi di génn dem ci kër dëkkandoo yeeg mbokk yi di def ndéwénal loolu aada la joo xam ne dafa mel ne aaday africain la sax ndax gis naa ko ci yeneen réewu Afrique yu dul Sénégal rek lu aada ju yaatul dafa mel ne waaye nag xam naa aada moom bu dëppoog lislaam baax na waaye nag mbir la moo xam ne jamono ju nekk dañuy xool contexte ba fañ toll bu ko mayee ñu mën koo wéyal bu ko laajatul nag ñu seet nuñ koy def ndax aada moom du diine du force moo tax aada la ju baax ju am solo ju rafet ju am lu mu doon tegtale waaye gannaaw jamono toll na fii mu toll léegi nga xam ne léeg-léeg saa yuñ tabaskee wala ñu kori ba ca guddi ga rek wala ca ëllëg sa nga dégg ñuy jàmbat ay gone yu réer ak yeneen ndax jubadi yu bari yi xew ak jamono ni mu tëddee moo tax léegi nag la gën a yàlla gën a jaadu mooy bu demee ba munta ñàkk ñuy bàyyi gone ñu di ko defit nañ ko yamale nay ñetti kër ñeent yësës ak sa kër rek tañ def ko ci waxtu woo xam ne jant bi dafii ne ànd ak sécurité bu mat sëkk bu dul loolu nag nañ téye gone yi ci kër yi mooy li gën a jaadu ndax jamono fi mu toll mayeetut yenn yi laajatut yenn yi kon xam naa ñu tënk foofu rek di ndokkeelaat ñëpp di ñaan sunu borom ci barkeb Cheikhul Khadim mu may ñu fekkiwaat ko ay at yu bari lool te ànd ak wér ak tal ci kilifteefuk sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Mountakha hafizahullahu taala wa nasarahu wa ayyada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh